environnement ak li nga xam ne ni moo di reboisement Fama Thioune pourquoi tu vas en parler tey lan moo tax par exemple di ji ay garab di ko saxal ci kër même bu fekkee espace bu ndaw nga am solo ci kër. alors dañu bëgg conscientiser jeunes yi bu baax a baax. ñu xam ne que reboisement c'est important pour suqali suñu nature bi c'est important pour ñun. surtout que pollution bi sonal nañu bu baax a baax donc on veut que ñëpp conscientiser wu. ñëpp jug ci bu baax a baax même saxal sa kër sax nga def ko jardin même un petit pot de fleurs. tu peux l'aménager chez toi mettiwul donc dañ ciy ñaax nit ñi bu baax a baax et il y a une journée qui se prépare. journée boo xamante ni nee naa la suñu invité bi papa Amadou Mbodj moom moo ko. tu vas rejoindre tout de suite. je vais rejoindre tout de suite ñu waxtaane ci bis boobu lan moo ko yëkkati ci bis boobu lan moo tax ñu def li nga xamante ni moom mooy trophée de l'environnement. bi nag mooy deuxième édition bi donc loolu lañu fas yéene waxtaane tout de suite. c'est parti ma fekk ko ci biti. allez fekk ko ci biti ci jardin bi parce que nit da nga war di saxal déjà Alfie elle nous fatigue avec ses pots de fleurs ah loolu mooy wane ni garab boo saxal mën na jëriñ comme Bisou a dit ay herbe yu baax aromatique. yoo xamante ne non seulement di nga suqali nature bi. ba pare am ci njëriñ. parce que li ngay saxal da nga koy consommer. voilà des potagers yooyu yëpp c'est des bons plans. on vous laisse en compagnie de Fama Thioune comme ça mu waxtaanee li mu ñu indil tey c'est parti écoutez-la. monsieur bi ci biir di ñu dagg alors ñu bëgg a waxtaane li nga xamante ni moom mooy environnement reboisement pourquoi reboisement. Pourquoi reboisement? Parce que on doit jeter les bases d'une conscience verte. C'est-à-dire qu'on a fait les trophées verts. Ça va être le 1er novembre au Théâtre national Daniel Sorano. Et le thème va se porter sur les défis de l'agriculture face au changement climatique. D'accord. Et nous avons un projet qui s'appelle 1000 arbres, 1000 vies, 1000 parrains. Pourquoi? Parce que c'est pour jeter les bases d'une conscience verte. Parce qu'on peut se dire c'est avec les enfants qu'on doit lancer cet aspect qui est très important, essayer de jeter la base d'une conscience verte et aider la population. D'accord. Alors lan moo tax lu mooy deuxième édition bi première édition bi comment ça s'est passé est-ce que jëlee woon ngeen ci ay profit yu bëri est-ce que jëlee woon ngeen ci njariñ est-ce que jeunes yi conscientiser woon nañ bu baax a baax ba ngeen gis ci ay résultats? Non, première édition, mais ça, c'était la première édition, c'était à la première édition en Afrique. D'accord. On a pu jeter les bases de l'élan vert. Aujourd'hui, on a quitté un point A pour partir à un point B. Et aujourd'hui, c'est la deuxième édition. Nous avons juste à consolider nos acquis pour essayer de voir ce qu'on va faire à l'avenir. Et aujourd'hui, il y aura 1000 arbres, mais nous allons faire toutes les écoles. On a lancé le projet 1000 arbres, 1000 vies, 1000 parrains à l'école Liberty A. D'accord. Et c'était avec l'ambassadrice de cette deuxième édition qui est Madame Aïssatou Cissé, la conseillère du président. Et franchement, les enfants ont aimé. Maintenant, nous allons multiplier ça dans toutes les écoles du Sénégal. D'accord, donc vous allez faire le tour carrément. Da ngeen di wër fépp jàppale xale yi ba ñu xam lan mooy nature lan mooy importance su nature ci suñu vie. Effectivement, loolu mooy lu am solo, mais aussi le mooy dana am solo mooy COP 21 ba ñuy dem. D'accord. Parce que COP 21 ça va. Lan mooy COP 21. conférence de climat à Paris. D'accord. Ça va se faire le 21, le 11 novembre jusqu'au 25 décembre. D'accord. Aujourd'hui, l'Afrique ne pollue que 3%. D'accord. Donc il est temps que dans les tables des négociations, aujourd'hui l'Afrique est une puissance. Et cette puissance verte-là, il faut que nos dirigeants, il faut que les États sachent que nous pouvons aider la planète. La conférence de Paris, c'est celle de l'Afrique. D'accord. Afrique moo ko moom. Te la société civile est là. Le Sénégal a montré par le biais des trophées verts, et je remercie la TFM qui a beaucoup contribué à la promotion de l'événement, vu l'importance de l'événement. Aujourd'hui, la société civile est regroupée autour de l'événement, et ça sera sous le haut parrainage de monsieur le ministre Abdoulaye Bibi Baldé. D'accord. Et le ministre de l'Environnement. Et nous allons partir voir le président pour lui donner son pot de fleurs. D'accord. Pour qu'il mette ça dans son bureau. Et tous les ministres, ñëpp nañu seeti les chefs religieux, seeti l'archevêque de Dakar pour ñu waxtaan ci loolu. D'accord. Est-ce que mën nañu ñëwaat ci événement bi le 1er novembre comment ça va se passer exactement lan ngeen prévoir def? Waaw côté
événementiel dañ ci génn bu baax. parce que ñëpp xam nañu environnement affaire la boo xamante ne ça concerne que les intellectuels gars yi mën nañu ko wax mais l'environnement c'est ça nous concerne tous loolu la ñu di wax. waaye du loolu. mais nekkul loolu. waaye tey moo tax tey jii environnement ñu bëgg a jël côté festif. invité ñoom Xalam 2. invité Gorgui Ndiaye. invité Abdou Guité Seck. invité ñoom Suriba ñëppay ñëw. d'accord donc ngeen jàpp ne pour que nit ñi gën cee intéressé wu il faut ngeen invité ñooñu. il faut ñu invité ñooñu tamit ñooñu nekk ay ambassadeurs ñooñu nekk ay voix tey jii Fama Couture quoi qu'on puisse dire t'es une voix verte. Pape Cheikh Diallo Boubs ñun ñëpp yéen ñëpp parce que yéen ñi tey jii au-delà de votre travail. vous devez parler vous devez sensibiliser pour le reboisement pour la conscience verte. Maintenant revenons par rapport à l'événement qui va se faire le premier. D'accord parce que yow il faut que ma topp la toute la journée ñu xool naka ngeen di defee reboisement boobu comment ça se passe naka ngeen di doxantoo ci école yi. xam nga je sais que ça va être super te ñun xam nga habitat moom moo ñu soxal moom la ñuy def fii ci yeewu leen donc il faut que ma ñëw topp la léegi da nga ñuy wax brièvement li nga xamante ni moom mooy xew ci le premier bi rek comme ça. ma libéré la le premier lu ci xew mooy dañuy def benn yora benn vidéo projecteur bu ñu def par rapport ak thème bi les défis de l'agriculture face au changement. Quelle est la nouvelle politique agricole. D'accord. Par rapport au changement climatique. Il y a cette vidéo que nous allons lancer. Il y aura 1000 personnes. Ces 1000 personnes là suñu ñëwee foo ñu jëlee fa foo ñu am lañ fa jëlee pour ñu mën ko véhiculer. Maintenant il y aura des artistes que nous allons inviter. Il y aura des prix. D'accord. Il y aura des prix de reconnaissance. Il y aura des prix honorifiques que nous allons décerner à ceux qui sont dans ce milieu. D'accord. À ceux qui sont dans ce milieu pour la préservation de l'environnement. Et c'est pour encourager la population. Et voilà. Et franchement, nous allons tout faire pour que le 1er novembre, que ce soit une réussite. Inch'Allah. Et nous invitons tout le monde, voilà, et nous en tout cas ñun waa groupe Futurs Médias dinañ ci jàpp bu baax parce que dañu bëgg vraiment une nature vraiment verte magnifique donc moom moo ñuy arrangé moom moo ñuy sokkal donc moom la ñu invité woon tey ci suñu rubrique Habitat alors di wax ñëpp que ñu manko ñun ñëpp daal dem le 1er novembre grand théâtre inchallah Sorano d'accord donc le 1er novembre Sorano merci beaucoup Papa Madou à partir de 17h30 et ça c'est pour vous merci beaucoup maa ngi koy dem teg ci plateau Yeewu Leen merci Amadou au plaisir. Voilà tu as fini ak waxtaan beeg Pape Amadou ak pot de fleur bi reboisement dafa am solo on a tellement de fleurs ici bëggoo ko yóbbu sa kër. J'en ai beaucoup aussi chez moi tu sais que man habitat laay def. dëgg la décoration dëgg la da nga tuxu xanaa. fi ma ñëw démb gisuma ko fleur xam naa tey ci fajar ba tuxu dafa gaaw nag wax nga dëgg man samay fleurs yu nekk à l'intérieur je t'avais expliqué à l'extérieur elles ont besoin d'accord voilà d'être ventilées xanaa da nga tabax balcon bu bees parce que fa laa taxaw démb ok d'accord côté boobu dama am ñetti balcon ñetti balcon d'accord mooy balcon wu dëkkandoo bi ok expliqué rek ouais je vois kii moo nekkoon Pape Amadou wax nga dëgg d'accord xale bu am jom merci Fama pour ces infos jëm ci wàllu habitat dëkkuwaay ni nga koy defee lundi ak mercredi bu jot donc tey ñu waxtaane reboisement ak xale yi nga xamante ni ñu ngi def seen i mouvement ak seen i événement pour gën a mën a ñaax nit ñi ñu gën a yëngu ci wàllu environnement on enchaîne